Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk julit yépp di yitel nuyu bi khalifatu Medina Baye Mohamed Maï Ibrahima Niass. Waaw ñuy ci tek nuyu bi Imamul Akbar Imam Ali Cissé. Wa ñun wa San Paulo Ansaru Fayda Tidiane ñu ngi fassiyene amal gamu 2020 inshallah ñu koy défé duk di Casillas mais novi Sainte Cecilia ñu ngi wo mbokk julli yépp ñu ngi wo suñu mbokk mouride suñu mbokk tidiane kep ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah rek ñu ngi lay wo ci bis bobu waaw ñu ngi sakku nak ñu téway ñepp rawati nañu né San Paulo waaw kep ku né Brésil dal ñu ngi lay wo way rawati nañu nek San Paulo xamné bis bu bisu yanantou bi la ñun ñepp ñoko bokku inshallah programme bi xamna ni mi teudde après inshallah dinañ ko wax dinañ fa wacce kamil suñu mbokk mouride itam dinañ fa ñew barkelu ci xasaayiti suñu mbokk tiawani itam dinañ fa ñew barkelu waaw ñi ngi wo ñepp dal ñi ngi wo ñepp dal ñu ñew japp lañu ci bis bobu xamne ñun ñoko bokku dal ñepp de ay soldaru yenenntu bi lañ kon ñun ñepp ben lañ dal inshallah ñun ñepp ñu bokkondo bis bi magalendo ko ci barki yenenntu bi yalna yalla yobbu ci jamm ñu fete ko ci jamm mu jeex ci jamm ci barki yenenntu bi assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julli di mbokk talibe yi ñu ngi leen ziar baax di leen ñaanal jamm te diko sakku ci yeen ñi leen di jallale comme niko ñaa waxe rek sun gamu gi nga xamne le 29 le inshallah rabbi ñi ci wo ñep di ci wo sun mbokk tidiane sun mbokk mouride wa daaira muqaddamatul amda wa daaira sopu nabi ñi ngi leen ci wo yeen ñep le 29 inshallah duki de Casillas la meilleur novi Sainte Cecilia inshallah programme bi nak ni lay démé suba gi dinen fa jang alquran sun mbokki mouride dinen fa jang khasida sun mbokku tidiane dinen fa wajifa dinen fa def lajim inshallah rabbi le 29 la ñu len koy fatali adresse bi ñu dougalat ko bis bi mom ngeen gis nonu ci souf duki de Casillas meya novi Sainte Cecilia assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.